ngir nga dooleel ñu soo seetaanee ba noppi bësal sem bës fiñ bind s'abonné su fekkee abonné ga bës cloche de notification bi daal di abonné. ñi ngi leen di nuyu yéen ñi nga xamante ne yéen ñuy topp ci King Taalif tey nag dañuy ñëw ci li nga xamante ne moo xew ci réew mi ñu indil leen ci bataaxel bu yéeme boo xamante ne yow mi nga xamante ne boo ko seetaanee taam ak njaboot di nga ci gën a bàyyi xel mu doon lu yéeme lool ñi ngi ñaan képp koo xamante ne seetaan nga vidéo bi nga partagé ko bu baax a baax. histoire bi nag doy na waar lool te ñaan ñëpp ku ci nekk ngay sem vidéo yi tey partage vidéo yi tey abonné ci chaîne YouTube King Taalif su fekkente ne abonné goo woon. kon nag ñu ñëw ci histoire bi may nekk xale dama nekkoon xale boo xamante ne sama yaay dama bëggoon lool sama papa bëggoon ma lool nga xamante ne lépp loo xamante ne rek neex na ma neex na leen lépp loo xam ne metti na ma metti na leen. ndax maa ngi nekkoon benn doom bu góor ci ñoom ba tax na bëgguñu woon ma xiif bëgguñu woon ma mar bëgguñu woon ma sonn daanaka lépp lu ma neex rek neex na leen ba loolu waral nag dëkk gi nga xamante ne moom maa ngi dëkkoon ak ñoom suñ kër gi daanaka dafa wéetoon ndax maa ngi ñoom rek ñoo fi nekkoon ak ki nga xamante ne mooy jànq bi ñu daan liggéeyal. ba tax na sama yaay da daan xëy di liggéeyi sama papa it da daan xëy dem liggéeyi léeg-léeg man rek may des ci kër gi boo xamante ne jàngiw ma ci kaw loolu nga xamante ne nag man may des ci kër gi boobu maa ngi doon xale ma wax sama papa wutal leen ma tablette boo xamante ne fi laay toog di wéttalikoo di ci seetaan waaye nag ñoom biñ ma ko wutalee dañ ma bàyyi woon rek di ma ci télécharger ay jeux film ak di ma téléchargeel ay film yoo xamante ne moom rek laay seetaan ndax dama doonoon ki nga xam ne dama bëgg film rayante yooyu rek laa daan seetaan saa yu ma ko daan seetaan nag daf ma daan neex lool ba tax na nag bi may nekk xale dama jàppoon ne loolu may seetaan rek loolu moom dëgg la ba tax na su ma musaan a génn ci mbedd mi sax man ak samay morom képp koo xam ne musaan na ma tooñ rek dama koy dóor wala ma xaañ ko wala lu ma njëkk a jekku rek ñeme naa koo jam ndax seetaan gi nga xamante ne moom laa ko daan seetaan muy des ci sama xol dama jàppoon ne loolu moom réalité boo xam ne dëgg la ba tax na sax su ma daan nekk ak samay morom dama leen daan proposé naan leen nañ leen def jeu film naan maay acteur bi ba loolu waral dama daan yor fett wala bant wala dara suñuy joué ci kaw jeu googu ñuy joué ma saana yor bant dama ko daan jam ci sa kanam gi wala sax mën naa jël fitt la te du ma yëg ne maa ngi koy def ndax loolu film yi nga xam ne moom laa daan seetaan ak li nga xam ne moom laa daan seetaan rek loolu laa jàppoon ne mooy dëgg joo xamante ne dëgg la ba tax na fu ma toll rek loolu laay def ndax dama ko bëggoon lool. am na bis maa ngi fàttaliku sax sama papa mus na maa tooñ waaye dama ko mbéj bi ma ko mbéjee daanaka mu daan ne ma yow yaa ngi may mbéj ji nga xam ne ay reetaan la ko doon def te fekk ne man maa ngi nekk ci sama dëgg sama yaay it mus na maa def loo xamante ne naqari ne ma lool ma yor ab paaka ne ko tey jii dama lay rey dama lay jam ñu fexe ba nangu paaka bi waaye nag loolu lépp ma daan def mi ngi jóge woon ci yi nga xamante ne moom laa daan seetaan jàpp ne loolu rek mooy dëgg te mooy réalité. maa ngi gën a nekk mag su may dem école itam daanaka ñi nga xamante ne ñoom laa daan nekkal ay xale lañ waaye nag su ma daan nekk ak ñoom maa ngi jàngantu ay tuux lu ne dama ko daan def su ma musaane ñëw ci kër gi ñi nga xam ne ñooy samay waajur dañ ma bawoon noonu duñ xool lan moo nekk ci sama saak heure bu may génn duñ ma ci lijjanti dara fu ma neex laay dem fu ma neex laay dugg samay waajur buñ ma musaana wax dara sax duma leen lijjanti saa yoo xamante ne yónni nañ ma sax man duma leen faale ndax maa ngi gën a nekk mag te ñoom yaruñ ma woon dara te it dama seetlu ne saa yu ñu musaana ñëw kii nga xamante ne mooy sama yaay ki nga xam ne mooy sama papa duma leen gis ñu julli suñ daan seetaan télé sax bu ma gisee loo xamante ne alxuraan la wala loo xam ne lu baax la ci télé bi damay gis ñu sappe li leen neexoon rek mooy ñoom ñuy seetaan ay film wala ñuy seetaan ay théâtre wala journal wala yu demee noonu waaye nag yaruñ ma woon ndax dañ ma bàyyi woon noonu ndax noonu tamit maa xam ne moom laa meloon ñoom tamit noonu lañ meloon daawuñu julli daawuñu digle julli mosumaa gis ci ñoom koo xam ne yor nga tiirab alxuraan wala loo xam ne dina la jëme ci yàlla nga koy def may màgg ci loolu bi ma màggee ci loolu nag dem naa ba gën a nekk mag nga xam ne daanaka am naa loo xamante ne jëm naa mag bay am loo xam ne
jege na 18 ans wala sax booba mat na ko waaye nga xam ne gën naa të kenn mënalu ma dara ci mbedd mi laa daan fréquenté ñoom laa daan àndal guddeeg bëccëg maa ngi tàmbali di tux lu ma neex maa ngi koy def di fréquenté ñoo xamante ne ñoom amuñum xëy amuñum gontu lu leen neex ci lañ nekk man tamit lu ma neex ci lay nekk léeg-léeg sax dañu daan romb yor ab saak dañuy bàyyi ba mu romb tuuti ñu daan ne nañ ko dab nangu saak bi léeg-léeg ñu daw daal di dab nangu saak bi dañ daan kar jigéen wala góor doon mbooloo dañ ko daan dóor yu metti loolu buñ ko daan def dañuy neex nga xam ne boobu fekk na sama xol bi wow goo xam ne dëgër goo xamante ne néegatumaa def kenn dara dañ daan yor paaka sax léeg-léeg suñu songee nit dara bëgg koo jël ci moom mu daw engagé ñu dañ ko daan jam wala sax lu ne mën nañ koo def man lu ne def naa ko ci sama dund waaye nag dama mujj dem ba mu yàgg am koo xamante ne nekkoon na suñu koñ dafa ñëwoon daal di fay tuxu si bi mu fa tuxusee nag ma gis ko mu doon nit ku baax koo xamante ne nitu diine la nga xam ne yàlla rek moo ma nar a dimbali waaye man sànk woon naa daan naa agressé daan naa jam ay nit di nangu seen alal di def lu nekk waaye nag bi nga xamante ne ñëw na ci koñ bi yàlla dafa mel ne da ko xiir ci man léeg-léeg bu ma ko mosaana romb dama koy gis mu may woo léeg-léeg daanaka dafa mel ne yàlla daal dama xiiroon ci moom dama ko daan romb sax mu woo ma ne ma kaay toog fii ñu waxtaan ci kaw toog googu nga xam ne moom laa daan toog di waxtaan ak moom mooy waxtaan ak man di ma conseiller di ma wax ci diine di ma wax ci li yàlla wax di ma wax yu baax yoo xamante ne moo tax daanaka dama dem bay gën di wàññi sama morom yi nga xamante ne ñoom laa daan njëkk di àndal di leen fréquenté ma dem ba nga xamante ne sama kooku moo nga xam ne moom laa daan àndal mujj gi mu ma daan woo ci lu baax ma dem ba nga xamante ne daanaka dama roy lu bari ci moom muy dama daan julli léegi di jàng alxuraan léegi képp koo xamante ne romb naa ko muy way néew gi doore man dama ko daan dimbali lépp loo xamante ne ak mbon la woon ak jigéen ñi ma daan fréquenté ak lépp ma bàyyi ko nga xam ne dama mujj sax di sol ay mbubb yu rëy su ma demee ca kër ga ñu naan ma xale bu ndaw di maglu nga xam ne loolu suñ biir kër la tàmbalee conseil wuñ ma ci lu baax li nga xamante ne moom laa nekkoon waaye bi may taxawaalu fu ma neex ma dugg fa lu ma neex ma def ko kenn daaw ma wax dara waaye nag bi nga xamante ne dem naa ba commencé di dund diine nga xam ne lu baax rek laay dund su ma demee ci kër ga damay gis sax dañ may xas naan ma xale bu ndaw nekk fii naan da ngay sol ay mbubb yu rëy di ma ñaawal di ma wax lu ne waaye man faalewu ma leen ndax xam naa ne lii ma nekk man am naa changement bu baax nga xam ne damaa dem ba sama xol bi nga xamante ne wow gi mu amoon saa yoo xamante ne nit musaan na maa def dara néeguma tur deretam néeguma rey nit néeguma def dara gis naa mu dindi ci man te li nga xamante ne moo ko dindi ci man mooy diine ju wér ji nga xam ne mujj naa di ko dund nga xam ne damay julli di ñaan yàlla mu sot ma di jàng alxuraan lépp loo xamante ne jàpp naa ne lu baax la ma koy def ma gis ma dem ba nga xamante ne lépp lu bon lu ma nekkoon rek bàyyi naa ko moo tax ma ne fokk ma wax doomu aadama yi suñ bëggee gën a génn ci problème yi nga xamante ne saa yu ne ñu ngi ciy dund man gis naa ne ñu yaraat njaboot gi ci la bokk xale bu ndaw nga bàyyi ko mu nekk ci boppam doo ko digal doo ko tere yow mi way jur wi sax daanaka sa diine demeewul noonu li nga gën a tal mooy sa dund muy lekk wala naan te it fàtte nga ne sax jaamu yàlla sunu borom waxoon na la it nga boole ko ci sa programme ndax yàlla kat moo ne andewuma nit ak ginne ci suuf lu dul ñu jaamu ma waaye nag war na noo xam ne yàlla andewuñu fi ngir luñ lekk képp wala luñ naan mel ne ay bàyyi ma doomu aadama su demee ba nga xamante ne yi yàlla digle yépp nanguwu cee def dara nanguwut a seetaan lu baax nanguwut a diglu lu baax nanguwut a jàng alxuraan nanguwut a julli nanguwut a def dara kooku xolam day tawat te sunu borom kat neewoon na su ngeen demee ba seen xol tawat ma dolli leen ak tawat teyit ñi ngi wax peine de mort képp koo xamante ne rey nga doomu aadama ñu rey la ndax bépp bakkan boo xamante ne rey nga ko rek bakkan moo koy wecci waaye loolu lépp dëgg la te moo war a am waaye li ci jiitu bala ñoo def loolu mooy nan yaraat njaboot mi te yaraat sunu bopp ndax doomu aadama bu demee ba li ko yàlla sant lépp nanguwu cee def dara lu bon rek lay seetaan lu bon rek lay diglu lu bon rek lay jëf
kon dana dem ba xolam bi day kaskewu goo xamante ne néegut a def kenn dara ku mu jekku attan na ko rey nangu li mu yor. waaye su fekkonte ne diine ju wér ñi ngi koy dund te di ko jéem a jàngal sunu doom yi te di leen ko jéem a jëfeloo, képp koo xamante ne nekk nga xale lu bon lu mën a doon ñu la koy tere nga koy seetaan di la saytu bu baax a baax fépp koy fréquenteel ñuy xool kan la. waaye buñ demee ba waajur yi talatunu njaboot gi ñu bàyyi leen ku ci nekk ca la la neex daanaka duñ jug ci ay musiba. kon ñi ngi naqarlu li nga xamante ne moo xew ci réew mi lu te bari lool muy rey gu metti di tey jaal njabootu ñi nga xamante ne ñoo faatule te mu doon loo xamante ne lu metti la. tey waxit ñi nga xamante ne ñoo ñu jiite nan yërëm sunu askan, ndaxte day nit koo xamante ne amatut lu mu lekk amul lu mu naan te ay soxlaam bari su fekkente ne amul daray diine bu boobaa mën naa dugg ci loo xamante ne waru cee dugg. kon nan ko bàyyi xel bu baax di leen wax vidéo ba mi ngi noonu képp koo xamante ne jot na ko nga tasaare ko. képp koo xamante ne jot nga ko nga tasaare ko te di leen wax ngeen wéy di abonné ci seen YouTube bi. képp koo xam ne am nga histoire boo xam ne bëgg nga ñu jàllale ko fii nga joxe ko ci numéro bii nga xamante ne moom lañ dugal. King Taalif moo fi ñëwoon ngir jox ko tax te na tax ndax tax mu fax dox ba nax baa ñépp dégg na ma.